nokk national duma national dellu Sénégal ñibbi Sénégal nokk national duma national dellu Sénégal ñibbi suñu réew bu ma ko fàttewul ci aéroport sama xol bi daa seet de boy ku ma ko ñaan ma may ko way son excellence Diomaye booy ñu dégg de son excellence Diomaye son excellence Diomaye duma national news national nokk national xam nga de non yàlla du nit la ilaha illallah ñu ne tut ñu ray leen acca kii la nu mu tudd Amadou Ba yaa day digg Ndakaaru xaaral boo foog ñu joxe ko tamit nokk national moom rajaxe nañ Amadou Ba yaa day digg Ndakaaru yaa day sa bureau de vote danga koo day yow Amadou Ba gars yi kontaan ngeen gars yi kontaan ngeen waaye ñun ngay seen ñibbi jeex na tàkk mi ngi ñëw na moom kay léegi leer na moom ay ca Amadou Ba yaa day digg Ndakaaru ñafal duma national ay ca ñafal booy ay ca ñafal ñuus yu métti ay waay ñi toroxal nañ leen waay seen bureau de vote sax dañ leen faa ñuus ba toog seen kaw ba saw seen kaw waa gars yi noonu leen mel waay man da dama xool a ngi sedd guy yaaral billaahi wallaahi nokk national duma national ñuus ba ngay saw ñuus ba ngay day nokk national duma national ñuus la ngay day ñuus la ngay saw nokk national affaire yi jeex na tàkk laa la wax jax fii fan lañ mën a jaar jeex na tàkk fii nga dara de sawaay ku ñu ñuus ba ñuus sa bureau de vote wala da ngaa bëgg ñu tàggate la Amadou Ba fu ne nañ koo ñuus ko bureau de vote am nokk ko fépp lañ ko ravagé affaire ba jeex na tàkk xanaa léegi nag xanaa làmb la nag bu leen ñu poussé ñu rey ko jarut a rey dóor nañ ko ba mu nekk comment ñi ngi noonu di ko yóbbu hôpital loolu kay jeex na fii kay sax gisoo gars yi génn nañ di jubilé c'est une victoire écrasante laa la wax amul fukk xaaruñu kenn xaaruñu policier gendarme ni militaire ni maquet gagné nañ affaire ba ay jawaay duma national ana sama saay nokk national ñuus ba ngay saw ñuus ba ngay day Diomaye ñuus na leen ay waay seen safu leen Diomaye ñuus na leen ay walaay waay non macha allah baay affaire bi moom gis ngeen ko tuuti ñu ray leen fii neewoon naa leen ñaar ñoo fi nekk nag wax ji day bëri rek mais Sénégal keneen mënu fi am dara xamal nan la meloon sénégalais dañoo partagé woon 98% sénégalais yi ñu ngi ci Sonko Diomaye ñoo liggéey révolution bii bu élection yi jotee la commencé ñeneen ñi di ñëw ay benn ay yenn parti yi di ñëw di am ay ñetti nit ak ñeenti nit mais dëgg wax dëgg ca la fii Pastef moo fi nekk doon xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Macky Sall mu rey ay nitam gaañ ay nitam dërëm ku yaakaar ni dangaa am doole wala pouvoir yaakaar ne mun nga fee gaañe dara da ngay nax sa bopp fii Pastef moo fi liggéey ñoom lañ rey seen doom ñoom lañ téere seen kaw ñoom lañ toj seeni oto ñoom lañ gaañ kon tey jii sénégalais dañoo séddoo woon xaaj bi yëpp ñi ngi woon ci Pastef moo fi taxaw di résister ci ay coups mortels moo fi taxaw di résister ci ay menaces ay rey ay disparition kon fii parti politique bu yaakaar ne mën nga fee am fukki dërëm da ngay nax sa bopp vraiment dërëm yi ñu leen di jox noonu yu leen peuple ay 1% 4% 3 kii jël leen te muñ te xam ne liggéeyu leen ko fi kenn ci benn parti nag bu ñu leen ragalul rek wax leen dëgg benn parti liggéeyu ko fi fi Pastef moo traversé moo fi def li naan traversé du désert moo fi encaissé ay coups mortels moo fi encaissé ay balles
lu nekk moom moo ko fi encaissé loolu moo tax tey yàlla may ko lii ki gagné Pastef jël tey ji mi ngi nii macha allah sénégalais def nañ lu mel noonu ñenn ñi ñoo nekk ñi nga xam ni ils ont été payés loolu moom moo tax ñu dem ànd ak Julde Balde pita ñenn ñi dañoo jënd dañ leen a jënd mais Sénégal yëpp Pastef la Sénégal yëpp Diomaye Faye la kon nag affaire yi moom leer na nañ résultat yi leer na nañ duma national la noq national waa gars yi am na ku nekk ni may jéem a woonoonu man maa xaar leen rek gars yi maa ngi ñëw incha allah dinaa jaar ci aéroport boobu di ngeen ñëw dinañ fees dell pour ñu may remercier ku nekk mi ngi may woo di ma remercier c'est le peuple sénégalais qui a gagné delloo naa ko le peuple sénégalais c'est le peuple sénégalais qui a gagné voilà c'est le peuple sénégalais delloo naa leen li ngeen may remercier ak li ngeen may féliciter delloo naa leen ko c'est le peuple sénégalais c'est nous dans nous for us by us xeex bi pour ñun ñëpp la woon ñun ñëpp tey def ngeen ci liggéey bu am solo yéen sénégalais yi yéen a voté yéen a taxaw yéen a jàmmaarloo yéen lañ rey yéen lañ tiire ay bal yéen lañ gaañ yéen lañ taal seen kër yi yéen lépp yéen la donc lépp delloo nañ leen ko pour ñi nga xam ni ñu ngi may woo fu nekk di ma féliciter di leen wax ni yéen a gagné victoire bi c'est une victoire écrasante et méritante du peuple sénégalais donc vraiment di leen ci féliciter di leen wax ni yéen a moom affaire bi yéen macha allah résultat yi nag moom ana waa APR yéen day ngeen deede laa ilaha illallah man foogoon naa ne affaire bi naka te sénégalais lu ñu doon wax nee na balaa 18 heures ñu tënk bagage yi ñoo ko waxoon de balaa 18 heures ñu tënk bagage yi waaye de tëj nañ ko de tëj nañ bagage yi de laa ilaha illallah du ma national kay waaye bu may wax loolu man xaw moon ni lii la ba may créer sama noq national news national la NN ndekete yàlla non yàlla daal du nit quoi news national ya ci maa ngi ko créé ci jamono bu mu amee fippu yi ma ne bii nag ñii nag dafa ñu jot seen news national seen noq national ndekete yoo noq national ba yàlla mi ngi naan ma non moo laa baal ma dencal la ko noq national yi non day am bain de sang rek gars yi bon di woo ci mbedd dañ leen di rey dinañ fippu parce que ay bañkat lañ ñoom duñ bàyyi kenn du leen jam naa ni patriote yi dinañ fippu Macky Sall dina leen rey ay bain de sang lay am léegi xaaral ma defal la dencal la sa duma national bi sa noq national bi sa news national bi incha allah ci élection présidentielle yi laa la koy dencal moo tax it Macky Sall macha allah news nañ ko moom ak waayam ba xam lan la may fàttali nga ñëw indi sa mbër tagg sa mbër kurti ñëw ñu yanu sa mbër ba ci kaw dóor ba ngay yuuxu ba yow ba sa yaram bi di metti maanaam Diomaye Faye jàpp na Amadou Ba noq ba yaramu Macky Sall bi di metti foo laal mu ne uy te moom bëriwul da kaa gunge da ko indi ci làmb gi dañ ko dóor ay coup mortel ba nga xam ni au lieu que Amadou Ba di yuuxu Macky Sall mooy yuuxu tëll uy ay uy ak biir bi uy foo laal Macky Sall yaram baa ngi mel ay mooy doon te pourtant xeexul de daa moom moo indi Amadou Ba la indi mais nu ñu def mbërëm ba dóor ko ba mu kawatew mu yanu ko di dem fu nekk ni ma nga hôpital dégg naa mi ngi ci yoonu sami bi bàyyi leen ko mu dem bu leen ko kar bàyyi leen ko mu dem dégg naa Macky Sall mi nga noonu yanu Amadou Ba di ko yóbbu sami pour faji ji ko comment la ne il est dans le coma ña ngi ko sampal ambulance soo ko jël si ña ngi ko sampal ay kii lu mu tudd ay raakol ña ngi ko santal partout ay raakol mais nag yaramu Macky Sall baa ngi metti woo tët waaye noq national waaye waay Diomaye ay duma national noq national news national ay di ngeen yeewu duma national noq national mbaa di ngeen yeewu booy seen biir nag dañ ma ko waroon jox quoi ma teg ci booy Akhlou Brick sama booy yónnee leen ma noq national biit bi léegi ma liggéey ci lu yéem jamono ah mais booy yéen tam da ngeen yor ay biit di ko yàq di ko yàq quoi yónnee ma biit bi booy yónnee leen ma biit bi da ngeen di yàq biit quoi yóbbu xoolal biit baa ngi taw maa ngi ciy teg affaire yu garaaw mais
non Diomaye tudd nga rey leen ñuus nga leen kaw dëbbu ñi ngi xiir ay la ku mortel ba la ah ay make ngi noonu di dem hôpital make ngi dem hôpital ma nga ca ambulance ba di yóbbaale ki nga xam ne mooy mbërëm moomu indi woon lamb nga dafa 1 minute ñuus ko ñuus yi metti duma national nokk national yi saf la amba Amadou du fa jaaree faatu la ilaha illallah jënag la waa iplo waay say kay féppay taw yàlla sax daa kontaan billahi yàlla sax daa kontaan combat bi la ay ca damay président jeex na wax nga jeex na jërëjëf Sénégal jërëjëf liggéey ba rafet na jërëjëf barke Rasulullaay ay ca nga ne ma billahi ñu si metti sax ba ñuy dee ñuy saw ay waay ña ngay jooy de ay kon xamoon nga ne Amadou dane la ñuus ba toog sa kaw ay ca kii kan Amadou Ndig nokk national bi dañ koy fecc lii dama koy créé après booy nañ ma yónnee bit bi parce que il faut ñu def nii coqali baaba borom ndigg yàqu yi nii lañ koy feccee nokk national duma national nii la ñuus naari yoon nokk ba muy saw kon dee la ko feccee nii dina metti nag ndigg li dina metti mais il faut ñu def Amadou Ndig lu baaba Amadou Ndig Ali baaba ay cagaay waaye waaye am nombo ngi hôpital waaye am nombo borom ndigg ya borom ndigg la mi nga hôpital am nombo sama ndigg li sax a ngi métti am moom ndiggam li moom am li ndigam li yàqu na te hémorroïde baaxut ay waay ndig am bi waay loolu la ñuy feccee boo bokkal ak cakas bin duma national nokk national yi nokk national bi ñuus national bi boobu comme maa créé sama slogan dama koy def sound léegi nag dama laaj waaye axalu bir ñu yónnee ma brique biit bii nokk national ma dem dugali ji ko nu mu gën a gaawee ñuus national résumé li nga xam ne moom mooy élection présidentielle yi ñuus ñu leen ñuus ak nokk ñu leen nokk Macky Sall ñi ma wut a dugg ci stade bi xam nga jamonoy booy boo amul xaalis boo demee stade bu dee yéen a ngi fàttaliku da ngay bënn miir bi boo bënnee miir stade bi boo mënul yéeg ci kaw garab yi yu nekk ci yu wër alentour stade bi da ngay bënn miir bi di yëndu Macky Sall daa indi Amadou Ba stade mais ñi mawul dugg comme xam ne nañ ko ñuus yi metti defet bu ñaaw mu bënn miir stade bi di yëndu naan nii miir stade bi da la bënn miir parce que nokk yi la nokk ba bënn buntu stade bu bënn miir stade bi di yëndu Amadou ñuus ay waay ñuus nokk ñuus ay waay ndigi la la lii ku koy wax duñu jóge waay léegi donc kii nga xam ne mooy Macky Sall miir stade bi la bënn comme xam ne ni bu dugalee Amadou foofu gàcce bu rëy dina ko fa fekk muy muuslu ci miir stade ba la bënn di yëndu naan day yëndu quoi pour bu ne ay fekkewu ma moom moo ko indi gis nañ ko ñëpp gis na moom moo ko indi moo jox ñoom Farba Ngom xar fa fuufa yeeg débat yeeg gettero yi ñu di ko sax gars yi billaahi gañewu ma Diomaye moo gañe yéen a gañe ngir yàlla billaahi gars yi ñi ngi may woo fu ne jàpp leen ci waaye gars yi yéen tam jàpp leen ci ku ma félicité nga sa bopp waaye ku félicité sa bopp félicité nga ma jarul woote gars yi jarul woote nokk national la duma national la jarul woote ngir yàlla jàpp leen ci jàpp leen ci waay ayca dimbale leen ñu waay jàppale leen ñu ci
On a écrasé Macky Sall et ça va. On a gagné. On les a écrasés. Oh ndeysaan xoolal sama dëkkandoo yi xoolal sama dëkkandoo bi ndeysaan ndeysaan oh merci on a gagné tu vas payer ce que tu dois. On a gagné les gars. Ñu ngi dem Sibile ji waay ñu ngi génn Sibile ji. ñu ngi dem gars yi boy. Oh Sibile. Je vais arriver quoi. On est fiers. Mais félicitations grand. Mais boy, merci. Félicitations. Félicitations pour tout. Non, jeex na kay gars yi kay jeex na c'est fini. En direct la ñu xaar ñu dem. ñu ngi dem Sibile ji. Sénégal génn la.